asalaamaaleykum bokki julit yi ni seetaan ak bokki taalibe yi jot nañu ndigal nag ci sëriñ Mountakha Mbacké xalif général des mourides yàlla na fa yàgg lool te ànd ak wér ñoo nga jëm nag ca bis bu rëy ba fu nu jëm ca kuréelu fàttaliku julli géej gi sëriñ Touba nag le 21 septembre lu juloon ci Océan Atlantique diggante Ndakaaru ak Conakry bis boobu nag la ñuy fàttaliku ca jàmmalaay ci ndigal sëriñ bi waaye nag ci kilifteef nag sëñ Bassirou Mbacké moom Cheikh Abdou Khadar ak kan Alaaji Mbacké Faye mi nga xam ne mooy représentant xalifa général des mourides ca Ndakaaru la ko war waaye ci njiital jàmbaar ja jigéen ja ajaratu Soodu Xuma jigéen ju mën góor bis boobu nag la ñuy waajal moo tax ñu toog fii nag ca grand mosquée Massalikul Jinaan di wax ak waa adduna bëgg waa réew mi waaye balaa maa sax ma jox ku ñëpp xam ci réew mi muy kan Alaaji Ablaye Mbaye Peex. noo ngi ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg lool Mbacké te wér walu bañ la ko def dafa mokk te kenn déggul kuur ga ku xool màggal gi ñu génne da nga ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha mu yëkkati kàddoom nag indi ko fa ko waajuree mi doon indi ak magam ya muy julli géej gi soxna Sooda Xuma ak sëriñ Youssou Diop waa Hizbut Tarqiyyah yëpp sëriñ bi boole leen ak moom te ren sëriñ Mountakha wax ni nañu dundal njàngum xasida mi xasida yi sëriñ Touba yi li mu man kenn mënu ko waaye rawatina nag Ndakaaru xasida yi moo nuy beesal moo tax xasida yi fonk nañ ko soxna Sooda nag woo ñëpp waaye xam ngeen ni julli ga ca takkusaan danoo am ilimaan ju kenn amut ilimaan jooju mooy kan mooy sëñ Fallum sëñ Abdou Khadir Cheikh Abdou Khadir a ko jur soxna Bintu Mbacké ko jur Cheikh Abdou Khoudoss ko jur Cerno Birahima ko jur jiite rek la doon kooku mooy suñu ilimaan waaye soxna Sooda nag yaatal yëgal ko ñëpp ah ñi yàlla teg réew mi ci loxoom gis ngeen CRD biñ ci def président de la république Bassirou Diomaye Faye ak ki nga xam ni ki tubaarkàlla mooy premier ministre Ousmane Sonko ak ministre de l'intérieur bi nga xam ni dafa taxoog sunu mbokk di taalibe sëñ Bamba di Samba Diaw moom Cheikh Massamba waaye xam ngeen ni nag julli géej gi kenn du ko wax te indi woo Antoine Diome taalibe sëñ Touba Cheikh Saliou Mbacké borom ngot borom njàppandal borom xabaan borom njurul Antoine ak julli gii ah tey lan la gën a seenuwaat waaye nag président Amadou Ba yow nag parcelle lañ koy defee moom ci boppam dana ñëw dikk toog waaye kenn du fàtte maître Madické Niang yàgg na nag moom de kenn du fàtte Mbaye Ndiaye ministre d'État fa la dëkk de tubaarkàlla kenn du fàtte jëwriñ Papa Diop président TENA moom moo de moo tax soxna Sooda bàyyiwul kenn bàyyiwul fenn waaye rawatina nag yéen taalibey sëñ Bamba yi ci Ndakaaru Abdoulaye Dia Saniko di kenn ci kër Xaadimu Rasuul ak julli géej géej soxna Sooda miin nañ la woo nañ la Abdoulaye Sylla Ecotra mi nga xam ne bëkki dem moo jaar ci ndox mi xuus sëkk kam bi sëñ Bamba yi woo nañ ko moom it de woo réew mi yëpp nag Pape Fall ami bitik di kenn ci kër Serigne Touba ak ñoom Baara Gaye njabootu sëñ Bamba gi mais bugaan gii daani tubaarkalla a jëwriñ ki nu yàlla booleel waaye sëñ Baara wax dëgg neewoon ne li sëñ Bamba bëgg Ndakaaru mbakk yu faye ko man jëwriñ bisa ku dikk fekk la ci ku dem bàyyi la ci Makhtar Diop Pedro kenn du wax julli géej gi te woowatul la jiite nga koy at te yàqoo dara soxna Sooda bawul kenn soxna moomi kebe mu Alaaji Abdoulaye Tage a tubaarkalla ajabtu soxna Ayda Mbodj di taalibe sëñ Bamba soxna Aminata Tall jigéen ñi ak membre gouvernement bi ñi ci di jigéen ñoom it woon nañ leen bis bi daal Ibra mu ngoog Cheikh Mountakha ne bis bii ku ci feeñ ci lu baax dootoo nëbbu diggante Conakry ak Ndakaaru boo julee ci gaal gi tooñ ñu boo julul tooñ yàlla sa borom Serigne Bamba sànni derem ci ndox mi cëppeelu parce que rek lañ koy jullee daanu xool ndox ma nag waaye kenn du fa dugg bu ñu julli dañuy seen géej gi rek waaye kenn du ko jege sëñ Bamba képp fi ne moo tax bis boobu nag bisu Serigne Touba la moo sax Serigne Buub di taalibi Serigne Bamba ah maire de Kaolack woon nañ la ci bis bi ma bàyyi nag ak kàddu gi soldaar bis baa ngoog moo tax jëwriñ Alhaji Mbacké yu fay wooma boole ma ak Serigne Mbaye Ndiaye Sanusi boole ma ak Serigne Moussa Bane boole ma ak Serigne Modou Gueye ni bu ngeen demee teewal leen ma fa ci ki nga xamante ni su ma wootee ci jumaa ji muy ajaratu Sooda Xuma kenn du ko fi jëkk sëñ bi wax ba dem ci géej gi su ko gaa yi waxoon ànd ak sëriñ bi dem ci géej gi la gaa yi wax ba doon nit ñibbi bu ko sëñ bi waxoon doon nit ànd ak ñoom ñibbi waaye moom rek a taxaw ni shahidu anna laa rabbul xalqi wa anna ahmada rasulul haq xul wallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad del si fii nag le 18 le 19 le 20 septembre mu jóge Ndar indaale alxames yi mu indaale kooram nga ñu tëj ko ci camp Dial Diop bii 21 septembre nag mu tàmbalee Dakar jëm Conakry moo Alaaji Ablaye Mbaye Peex dem dikk
sëriñ bee ku ma sa dem fa nga des sëriñ bi rek a dem dikk julli géej gàngoog ajarat soodu xuma li nga bëgg di nga ko am ndax nag kaay sëñ Tuubaa boo dee boroomu musóor liggéey ci yoon wi lu ñuy wax it mu jox la lu mu joxul borom kaala kon ajarat soodu xuma liggéey bu rafet bi doo ko dégg Sorano amul fenn fu muy dem furu lan ci liggéeyu sëñ Tuubaa kon bu sëñ Muntaxa jëlee ni ana sëriñ Youssou Diop ànd leen ak Hizbut Tarqiyyah gépp na ngeen dem nag jàppaleel ma ko ndax moom laa tuddee shuhadaawu ñun ñëpp noo ngi koy waajal Alaaji Mbàkke yu nag nee na boo dem daayira yi ci Ndakaaru fédération yi lépp nan daje ci kuréelu géej gi le 21 septembre ànd ak moom ajaratu Gàmmu Jóob mi nga xamante ni moo jiite jigéen ñi ci Ndakaaru di fédération yëpp moom it am na sax ñu ko fi nekkal waaye nag soxna Ndey Ndaw waaj leen rek nu waajal julli géej gi. xam ngeen ni soxna Maymuna bintu Xaadimu Rasuul moo noon maa jiitu ajaratu soodu xuma topp sama gannaaw loolu nañ ciy bàyyi xel bu baax Cheikh Mbuub nag moo ci turu diaspora bi ay littoral bi nan nga defee appel bi. li ma bëgg a wax rek mooy Xaadimu Rasuul bi muy julli ci kaw géej gile booba li mu doon wane rek mooy njàmbaar goo xam ni da ciy wane yàlla sunu borom subhanahu wa taala njàmbaar gu tumuranke nag gu singulier gu kenn mës a def ndax dafa wax ni yàlla moo ma yaral géej gi yaral ma cosmos bi yaral ma atmosphère bi Dieu a dompté le cosmos l'atmosphère et l'océan à mon endroit kooku nag ñu jël julli gi nag teg ko ci loxoy soxna Sooda Xuma ci ndigalul Sëriñ Muntaxa mu bëgg nag àdduna yëpp yëg ko surtout littoral bi waaye surtout diaspora bi nga xam ni fa laa jógee diaspora bi nga xam ne nii ñoom it lu yëngu ci Xaadimu Rasuul nu jàpp ci kon ñu ngi woo diaspora bi waaye soxna Sooda nee na mi ngi woo littoral bi yëpp mboolem la tàmbalee cité Djily Mbaye Jàmmalaay la tàmbalee Yoof la tàmbalee Géejawaay la tàmbalee Parcelles Assainies lépp nga xam ne tefesu na géej gi daal soxna Sooda nee na yéen a moom julli gi waaye ñu ngi woo itam fédération Yoof julli géej gi fédération Yoof julli géej gi ñu ngi leen di woo ci njiitul soxna Maguette Sène ñu woo Cheikh Mansour Diouf moom itam ndax xam ngeen ni jàmbaar la ci liggéeyal Xaadimu Rasuul te kaddu gi ñu ngi ko jox sëñ Abdou Lahad Samb moom it war kaddu xam ngeen diggante mu julli kuréelu julli géej gi seen laaj. bés baa ngoog keroog la jël daram bi teg ko ci biir géej gi julli fa tisbaar ak takkusaan ci nettalik sëriñ Moulay Bousso moom sëriñ Mbacké Bousso ñu am ci ndigaluk sëriñ Saliou Mbacké mu teg fi Cheikh Mamadou Muntaxa yàlla na fi yàgg te ànd ak wér jiital ajaratu soxna Sooda Xuma mi nga xam ni moo yor liggéey bi jamonoy Baye Nazirou Touré Baye Baba Diaw Baye Alioune Badara Cissé Mourid ba kii fi jaar di Makhtar Diouf Pedro ba kii fi nekk tey di ajaratu soxna Sooda Xuma yàlla na fi yàgg te ànd ak wér doon jigéen sëriñ Muntaxa xool ko ni ko damaa xool ba xam ni man nga ko moo tax ma jiital la ci kanamu liggéey bi nekkal jëwriñ ji xool sëriñ Youssou Diop ni ko damaa laa digal ngeen ànd ak moom al muridu man la yamliku shay'an wa la yamliku shay'un takunu muridan suma fikka iradatun fa in lam tur tamarit bés boobee moom la ñuy woote mu tombeek le 20 ak le 21 septembre le 20 septembre mooy bésub maam Cheikh Ibra Fall Mouridine le 21 septembre di bés bi nga xam ni ci la Sëriñ Tuubaa julli woon ci biir géej gi ajaratu soxna Sooda Xuma jiite ko ànd ko Hizbut Tarqiyyah yaa Sooda ne na mu ngi woo ñëpp bàyyul kenn bàyyul fenn bàyyul ñenn. waaye xam ngeen ne ajaratu Sooda Xuma jigéen ñi nekk ci Ndakaar yi dañoo boot ci gannaawam fédération jigéen ñaa ngi nii toog bu na paree daan jox kàddu gi waa daayira Touba dem dikk soxna Faat Diop daayira soxna May Kebe Grand Dakar daayira Ahlul Yaqin soxna Bintu Ndooyi ak daayira soxna Ndey Koddu jóge Parcelles ak soxna Mbàkke bu bëgg fallu moo wax nag ci turu ajaratu Gàmmu Diop waaye ñi ngi ciy fàttali mam Isa Mbàkke ahlul kafe jàmbar ji waaye soxna Ayda Saliou ca Cambérène sa baax war kàlla liggéey ba ngay liggéey di Serigne Touba ñëpp gis nañ ko ñu ngi lay bàyyi xel bu baax. di siyaare soxna Sooda Xuma di ko jaajëfati li ci bis bi di ko ñaanal yàlla bis bi nu mu mas a mel yàlla na ko romb ren ci barke Serigne Touba Mbacke commencé ci sëñ bi yem ci sëñ bi rek liggéeyal sëñ Bamba léppay baax ah di wax nag ni sama jawrin li ko tey ñëw dafa amoon tequ-tequ muy Serigne Ngom ah ñoo ngi leen di woo ñoom ñëpp waa daayira Dakar dem dikk bàyyiwuma kenn dale ku ndaw ki ba ci ko mag ki ñëpp ñu ngi leen di woo di siyaare ñëpp di woo nag directeur Dakar dem dikk Assane Mbeng ñu ngi lay woo ci bis bi ndax bu ñuy wax daayira Dakar dem dikk ku ne xam na ko ndax daayira Dakar dem dikk
sëñ Saliou Mbacke moo nu boole woon ak Hizbut Tarqiyyah. ñu ngi woo ñëpp directeur ñu ngi lay woo ci bis bi yaa ngi ñëpp koo àndal Dakar Dem Dikk ñu ngi lay woo di woo ñëpp di woo soxna yëpp nag bàyyiwuma kenn. soxna Mbarka bu bëgg fàllu di wax ci turu gàmm Baye Ndiogu Diop ak Ndak Aale Galaay ci julli géej gi di ñaan yàlla sunu borom yàlla nañu ko yeggale sunu sago. sunu sago yàlla nañu yegg ci bés ba. soxna gàmm nee na mi ngi woo bépp daayira bàyyiwul fenn bàyyiwul kenn nee na képp ku daan ñëw ngir yàlla ak jëmmam na nga ñëw ngir yàlla ak jëmmam ak Xaadimu Mustafaa ci jëm ci julli géej gi yàlla nañu yàlla defal jàmm ba nu yeggale ko sunu sago. man soxna Mayka bi Touba Grand Dakar ñoo ngi leen di nuyu di waxtaane yéen ci julli géej gi ca Parcelles ñun nag waa Grand Dakar ñoo ngi soññee di woo góor di woo mag di woo ndaw di woo ñëpp ñun ñu nekk ca waañoo bu jëwri ni waañu ñoo ngi woo ñëpp bàyyiwuñu kenn ñu ngi woo waa Grand Dakar di woo waa ñaari tali di woo benn tali di woo Sicap Sëñ Seex ñu ngi woo ñëpp bàyyiwuñu kenn nañu ko daa doxe daal la ñu bëgg fas yéene rek ñu doxe ko ni kenn daawuñu jiitu ca waañ wa kenn daawuñu jiitu ca julli géej gi nañ ko doon doxale rek la ñu fas yéene bëgg koo doxale waat yàlla nañu yàlla jàppale ak yonent bi Sëriñ Tuuba ba fa mu daa jaar rek mu jaar fa. di ñaanal sunu jëwriñ ji soxna Soda Xuma yàlla bàyyi ko sunu kanam ba loolu jàllee nag ñuy woo rek mboolem jigéen ñi Dakar yëpp mboolem soxna yi nga xam ne ñoom lañu àndal liggéey bi depuis ñaar fukki at ak juróom-ñett ñu ànd ko liggéey bi ak ñi nga xam ne ñoo ci doog a tàbbi ñëpp ñu àndandoo liggéey bi bu kenn des ñuy woo yëmbal ga nga xam ne fa laa jóge ak sam-sam ga nga xam ne fa la soxna Aram Kebe nekk ñu koy woo sunu jëwriñ moom tam ñu ngi koy woo ci liggéey bi di woo soxna Maam Jaara Silla moom tamit ñoo bokk liggéey bi di woo soxna yi ca biir yëmbal yëpp ñu ngi woo ñëpp soxna Asu Gaawaan soxna Ayda Jeng soxna Ndey Njaay Ndooy ñëpp ñu ngi leen di woo mboolem Malika 1 ba 2 ba 3 ba 4 ba 5 yëpp ñi nga xam ne ñoo ànd kuréel gi ñu ngi leen di woo bawuñu benn baraak ñu ngi woo mboolem soxna yi nga xam ne ñoo féete foofu nga xam ne ñu bokk kuréelu ju liggéey gi soxna yëpp ñu ngi leen di woo ñu ànd liggéey bi di woo aqul yaqin gi nga xam ne ñooy daayira bi ma ànd goxuma góor bawuma jigéen bawuma xale bawuma mag ak soppay Maam Jaara nga xam ne ñooy suñuy doom di suñuy sët ànd ak ñun ci liggéey bi ñun ñëpp ñu ngi leen di woo. xam ngeen ni nag bis bii kenn mënu koo woo tudd le maire des Parcelles Assainies monsieur Jamil Sané jàmbaar la ku bëgg lu baax la waaye ñu ngi ciy woo nag Salim Mboup Carrefour médical Murid Sadi xam ko ak kan nag Barthélémy Dias la maire de Dakar lu ñuy def ci Dakar kooku war na ko yëg ak mboolem autorité étatique yi. Adjaratou Sow Xuma nag nee na mi ngi woo mboolem fédération daayira Maam Jaara yi kenn ku ci ne fa nga daan féete ci liggéey bi xam nga ko incha allah ci réunion yi yaa nga jot solo. monsieur Mbaye Ndiaye le ministre d'État ñi ngi ko yaay sa njaboot yëpp tabarkalla ndax yéen parcelle ngeen dëkk waaye parcelle laa da xam ngeen ni bu ñu ko tuddee tudd nañu nit ñu baax ñëpp kon nag dama jox kàddu gi koo xam ni ñëpp xam na ko muy kan sëñ Lamine Diouf. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf sëñ Ibra Thiour ñu lay nuyu bu baax di sant kilifa yi fi teew yëpp ni nga ko waxee. dañuy ñëw rek ci programme bi nga xamante ni mooy programme bis bi di ñaar fukki fan ak benn ci weeru septembre. Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké xalif général des Mourides joxoon ndigal suñu jëwriñ Serigne Youssou Diop jëwriñu daara Hizbut Tarqiyyah ngir mu ànd ak soxna Soda jàppale ko ci liggéey bi ginnaaw boo xamante ni teg na ko ci loxoom at yi yëpp nag ñu di ko ànd muy rafet ci fànn yëpp ren nag mu am ci lu ràññiku loo xam ne bokk na ci li ci gën a fés mooy njàngum xasida mi nga xam ne bis bi doon na bis boo xam ne Cheikh Saliou Mbacké da daan wax ne nañ ko def bisub ndakaaru nag ni ko sëñ Xaadim waxee sànq bàyyiwul fenn lépp lu di ndakaaru te nekk ci kilifteefu sëriñ Alaaji Mbacké yu fay tàbbi na ci biir muy fédération daayira yi di kuréelu xasida yi di kuréelu jàngkatu xaside yi jàngkatu benn yi jàngkatu aw yeeg ñëpp nga xam ne fas nañu yéene bisub ñaar fukki fan ak benn bu ñu ko tàmbalee ci suba ba ñaar fukki fan ak ñaar ci fajar njàng mi du dog lu dul julli ak li nga xamante ni mooy waxtu yu mënta ñàkk. noonu it moo tax fii ñuy wax ak yéen mbooleem daayira yi nga xamante ne ay kuréel lañu di ay fédération jógal nañu seen bopp
ñëw seet si soxna Sooda ànd ak moom ci liggéey bi am na ci ñoo xam ni sax fan yi di ngeen dégg seeni wootey bopp ñu woote ci turu seen daayira ak seen fédération ci pas-pas bi nga xam ne am nañ ko ci ànd ak soxna si ci ndigal li nga xamante ni Cheikh Mouhamadou Mountakha yeesalaat na ko. bisub ñaar fukk ba itam muy le 20 septembre buñ ne suba la julli géej gi moom itam xam ngeen ne bis la boo xam ne naka jekk dañ koo jagleel maam Cheikh Ibrahima Fall moom itam Baye Fall yi fas nañu yéene li dale ci waxtu woowu ba ca suba ak ñaar fukk ak benn zikrulaa du dog benn yoon. kon ñu xam ne noonu la sëñ bi bëgg ñu defe ko ni di ci fàttali nag ñëpp rawatina daayira yi nga xam ne ñoo nekk ci Ndakaaru ni nga xam ne noonu la Cheikh Saliou Mbacké waxoon ne nañ ko def muy bisub Ndakaaru loolu nag yaakaar naa Cheikh Mouhamadou Mountakha moom jëf na ko ndax lu ñu gën di dem dégg ngeen léegi waa Kër Massar Yëmbal fenn desul ñoo xamante ni ñi ngi wane seen itte ak seen pas-pas jëm ci bis bi. kon nag ñuy gën a jaajëfal bu baax kuréelu daayira yi ak fédération Jokko yi ak kuréelu jànkatu xaside yi ak kuréelu zikrulaa yi nga xam ne boobaak léegi bi ñu déggee ndigal li ak xam joxoñ bii nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadou Mountakha def seen itte yëpp mi ngi jëm ci nu ñuy tàbbee ci bis bi ak nan lañ koy defee ba mu dëppoo bëgguk sëñ bi. ñu ngi ñaan kon suñu borom ci barkeb Cheikhul Khadim mu yeggale ak jàmm ci bis bi ñu defee ko ni ko sëriñ bi diglee sàkku ci ngërëmam am ko ci tey ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba mboolem li mu yéene ci liggéey Serigne Touba mu matale ko te ñu ànd koog moom wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. tabarkàlla bis baa ngi noonu waaye nag na ñëpp bàyyi xel ni sëñ Mountakha neen na doon bisu xasida ak sikurula kon Ndakaaru kenn du des ñi ngi ci woo ñëpp bàyyiwuñu kenn. وجعلنا